الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا barkeb Cheikh Abdou Fadal salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi ziare bokk yi tedd yi fi teew yépp xam naa insha allahu kàddu gàtt lay doon di jiital ziare bi ak ndokkeel bi ci borom jataay bi di Cheikh Mouhamadul Muntaka Serigne Touba xalif général des Mourides di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom ci barkeb Serigne Touba noonu la ñuy ziare Cheikh Aboul Baraka mi xalifam Serigne Fall di jëwriñ kër Serigne Fallu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ba wér te wér ba li muy liggéeyal am liggéeyal Serigne bi lépp mu àggale ko ci sago di ko ziare njabootu Serigne Touba gépp di ziare Serigne Abou Mouhamad gannaaw la day naa abawaani Abou Mouhamad wa Aboul Baraka wa fi nafsul waqti wa nafsul abi kon ñu ngi sant bu baax di ziare Cheikh Abou Mouhamad ca Darou Salaam di xalifa Cheikh Mouhamadoul Mamoun ak njabootu Cheikh Mouhamadoul Mamoun gépp ak njabootu maam Cheikh Anta gépp di ziare njabootu Sëñ Touba gépp góor ak jigéen mag ak ndaw du ñu guddal du ñu baamu li ñu fi dégg ndax xam naa ne li moom li kàddu yi ma fekk rafet na mat na te xam naa ne ya ko jiitu itam yi ma fekkul noonu la demee kon damay tënk rek benn kàddu yoo xam ne day témoignage day maanaam témoignage bu mu dund nga xam ne du nekk histoire yu ñuy nett li wala li ma din wax la ma fa dund dama ciy tënk ay benn baat rek ndax li ñu fi wax bët na sëkk macha allah sëriñ Abou bi ñu fekk muy waxtaan ak shaa'ir bi doon wax bayt yu neex yi li ñu wax doy na sëkk macha allah waaye kàddu yu témoignage rek comme da ngeen def da ngeen a jël bis bi yéen sët yi ñu leen ndokkeel nag ci li ngeen def yàlla dogaloon sax gëj na maa teew ci yu mel nii lool ay fukki at ak nanga wala lu ko ëpp waaye tey moom la waaj a waxoon rek damaa ñëw pour solidarité waaw ndax yëf yi dañ cee bokk ay yoon yàlla dafa dogal ni ngeen koy waxee lii di xalaat bu rafet léegi kër yu bare nga koy def ngir gën a dundal ak bokk ngir gën a feddale kóllëre ngir bëgg a feddali ak jaxasoo ngir bëgg a gën a rafetal dara ñaawul sax waaye ñu gën a rafetal rek muy jël bis ci kër mu xew ñu tudde ko génnoon kër te lépp génn kër lépp sëñ Touba kon ma ngay wax ne jël ci néeg tuddem néeg wala jël ci roq ci tudde roq waaye lépp génn kër génn te lépp sëñ Touba tey nag ñu jël bis màggalu Serigne Fall tudde ko soxna Maymunatul Kubra radiyallahu anha yàlla dogal Serigne Fall ni ngeen ko xamee ni mu doon dundale ak bokk mu am ca tuuti loo xam ne témoin la ci Darou Salaam boobu ñu doon tudd yàlla dafa dogal Serigne Fall daan def ci njab waa kër sëñ bi comme ci tuddee cër da koy jébbal ci defar ka yàlla defal ñun suñ ndongo si mu jébbalu ñu Sëñ Mouhamadoul Mamoun keroog ba ma ca yóbbu xam ma boole looloon ñu koy wax ba Paate Diop mi ngi ci jataay bi loolu defe naa ne 62 ou 63 la bañ ma ciy yóbbu heure ba ak waxtoo maa ngi koy fàttaliku ba léegi boobu Serigne Fall mi ngi yor benn oto bu ñuy wax Vilis bu bleu alaaj Serigne Bousso chauffeur boobu ñu tudd sànq moo ma jël si ànd ak sëñ Ousmane Bousso ci kër ga ñu nekkoon den nekk sëñ Boubou Fall den nekk sëñ Cheikh Thioro ak takkusaan ñu ne ma ne leen da ngeen ma yóbbu ma jàngi waaye dama jàngi di xaaru nangam ñu ne ma dee di la yóbbu sëñ Fallou ma ne ah kon nag baax na ñu ñëw fekk ko fii mu wax la muy wax boole maag fekk am na tout tànk boo xam ne dañaan bokk di def yi fi gone di dawal ay trottinelle ak ay yëf yi fan ma xaaru ne du ma dem bollee demut bollee mu ne ko kuy bollee waay bollee ngi ci salle bi dégg li wax ñu àndi ñëw kuy bollee ñu ne ko boole daal as ngóor la su mu dendal kër ñu daan nekk di def yëfi gone di foog yëfi mu nañ ko wooyee nañ ko jëli mu ne waaw waaye murid gi seen bu baax bi boole bàyyi ji ñëwee indi ko mu ne ko am ngóor si du dem te boole di but mu ne ko Mbàkke waxuma la moom boole waaye man mi bàyyam sax boo bëggee ma ànd ci war boole moomee 62 wala 63 bu fi may waxee ak yow mi ngi saal bi ñu ànd léegi bii ñëw waaw mu ngoog benn ñaareel bi ñu àggee mu boole mag boole moomu akub kaamil ñu dem ak sëñ Ousmane Bousso ak sëñ Bousso mi dawal oto bi ñu àggee sëñ Mbour ma mun firi loolu nga xam ne mag ñi seenu mbaax ak seenu dégg dafa xóot mu ne sëñ Fallou kat dafa baax lool te bëgg bokk te mën a defar ak bokk
ndax am sa bokk am sa wëllëre am sa xarit tuddi ko kenn sa njaboot doy na wëllëre waaye di ko jébbal nag moom beneen mbir la waaye nag jébbal gi da cee def aw cax ndax da ko boole ko su ngóor boole ko ak ko kaabil kon mu ne kon wane ne bëgg na ne ngóor si nangam ak nangam bëgg na itam ëllëg mu mën alxuraan bi indi kaamil bu ñibbisi daal lay wax ñu waxante seen waxatu ju rafet mu daal ne sëriñ Bousso moom ak sëriñ Ousmane yóbbu leen kër soxna May nga xam nga takkusaan ba kër soxna May la ma yóbbu bi ma demee maa ngi fekk soxna si radiyallahu anha di xelli café baa ngi ima fàttali ko ba léegi lam solo nag dama toogee bi ñu toogee ñu jox ci café gi bi alagi sëriñ Bousso ak sëriñ Ousmane Bousso di ñaan luy dem nag mooy xaaloon nag ne man du ma fi toog fii dëkkuma fi damay ñibbi damay dëkkuma fi waaye xam nga magi murid yi dañoo bari pexe mu daal am ci ku mu ne dama xam ne sëriñ Ousmane la wala alagi sëriñ Bousso waa taxawal kon sa bàjjen ñaanal la ñu dem xam nga waa kër suñu tool bokkuñu nit ñi xaw ma daal lu bàjjen ñaan waaye man ba mu ko tafalee laa nelaw man ci laa mujj xam ni sëñ Bousso kañ la génn ak sëñ Ousmane Bousso kañ lañ génn defe naa ci ëllëg sa laa yeewu te yeewu ko naaj loolu sax waaw nga xam ne moo am fa ab diir mëtuma dal ba ma fay dal sëñ Ibrahima woo ñu dalal ñu ma nekk kër soxna si di jàng yi di ñëw ay daara yu bari nekk fa li may wax am na ci mbooloo bi ñu ko xam sëñ Gédé bi mu doon jàngal Alxuraan te sëñ Gédé mooy waajur sëñ Fallou mi ngeen xam muy jiite naafila gi sëriñ Gédé xam ngeen ko mbokki Gédé ba gi ak mbokki Mbàkke Xewar sëñ Mudu Maamoon dafa ne loolu mu sëñ Gédé ma ko nettali gannaaw bi ne moom kat dañoo bëgg sëñ Fallou dañu cee cax woo sax moom ma ko nettali gannaaw bi muy kaamil bi ak ngóor suñu booleel mu ne ko nag Daaru Salaam bari nay daara waaye nag yow mbokkam yaa fi gën di mbokkam nga xam daara sëñ Gédé la ma yóbbu moo dalee fa di jàng di ñibbis ko soxna May ab diir sax lal bi ma njëkk am ci àdduna soxna May ko daaj loolu nga xam nekk naa Daaru Salaam bu jógee fa lal ba dara yàqu ca daara ji yëpp ma fa amoon lal la dénk la boo xam ne da caa boole woon mbàjj ak mat la ak ngeeganaay ab dongo moom xam ne ngeeganaay ma ci mbàjjee moom alhamdulilah rabbil alamin waaye lal moom moo fa jógee fa laa ko bàyyi yàlla defal ñu tawfiq soxna Fat ja nekk fa jamono jóge tudd nañ ko sànq seen diggante ñu am ci tuuti luñ ci xam moo di wormaal gi ak jàngale gi xam nga bu ñu tout tànk lañ ma ngi fàttaliku dañ daan for léeg-léeg li ñuy wax ay fekki déwén xam naa bari na ci ñu ko xam ci tout tànk ay gunóor yi fekki déwén yoo xam ne boo ko gisee da nga fekki déwén waaye boo ko foree ndax boobu lañ ci gënoon a ñor mooy boo demee yàlla soxna si jox ay ñoom woggi wóol ak ay ñoom wogg yeeg yooyu sosaan yooyu yëfi gédé-gédé yooyu yëfi ndaw ko ndaay bokkoon waaye seenu mbaax boo njëkkee for gunóor si fekki déwén bi njëkk dem soxna Fat ji lu lay wax wan ko sa baje maye waaw yóbbul ko soxna May boo jógee nga yóbbu ko sëñ Mudu boo njëkkee dem ko soxna May naa la wan ko sa bajeen Faati yóbbu ko sa bajeen Faati boo noppee yóbbu ko sëñ Mudu maam lañ ci jublu muy solidarité boo xam ne boobu da nga nekk tout temps waaye léegi boo koy fàttaliku day xam nag message chef la doon daan sas dafa am benn bis sama waajur jigéen ñëw fa siyaare sëñ soxna Fat ja ak sëñ Mudu maam boobu ñu ak soxna May bi ñu demee soxna Fat ja radiyallahu anha ñu ngi ko fekk te it amoon na ni ñu ko waxee sànq ne soxna Fat ja mi ko tarbiya ak soxna May amoon na lu ñu bokk jikko may doo leen fekk mukk ñu toog loxoy kese foo leen fekk ñu ngi def dara ña ngay jàng ña ngay bind saafara ña ngay bind kaamil ña ngi séddalew ñam ña ngay def dara bi soxna si ñëwee suñu waajuru jigéen ñu ànd di siyaare soxna Fat ja dañoo dem fekk mu sol ab jàllaabi maa ngi koy imaginer ba léegi fekk mu yor li ñuy wax ab layo def ci basaab bu jaxasoo café lu nga xam imaginer basaab ak café lu jotee bay jaxasoo waaye loolu def ni soxna si damay bëgg a waajal poroxaan waaw damay waajal poroxaan di ko tànn daal ci tibb ne ko da nga barkeeloo ko te fonk ko damay waajal poroxaan daal ne ko nag dama bëgg nag soxna jeeg nga xam ne Mudu Maamun mi dama am ci moom ñaari cër ndax sëñ Fallou mi bàyyam day sama rakk soxna sëñ Mudu Maamun mi ko tuddee ñoo bokk ndey keroog laa xam ne moom ak soxna sëñ Fallou keroog laa xam ne soxna Fat ja moom ak sëñ Fallou ndax ci lam ñu la ko ne ko sëñ Mudu Maamun sëñ Fallou mi ñu ko tuddee sama rakk sëñ Fallou mi bàyyam day sama rakk sëñ Mudu Maamun mi ñu ko tuddee ñoo bokk ndey wax nañ ko fii sànq te ñëpp xam ngeen ko loolu xam waaye ni mu ko formulé rek kii day sama rak kii ñoo bokk ndey nga dëqa fi temps bi ci temps bi ni mu ko waxee yërmande gi seen yërmande ak seen jàppante àgg ci soxna Fat ja fi ñu ko sancaloon ci Touba ak kër gi ci Daaru Salaam ak kër gi mu doon jàng ñoo dend mbeddum 10 mètres moo nekk seen diggante mu amoon ay janj ne dem ay mellentaan danaa ko faral nekk léegi
bu ñu ñëwee dañuy former lantaan yi day wax bu ngeen demee da ngeen dem ba génn dëkk bi te bu leen tuur ci naaj wi ndax borom bakkat lañ fuy am yërmande bay ñewent melentaan xam ne ko meneen mbir la kenn mës a déggul mel noonu melentaan nga xam amul benn njëriñ moom yàq waaye mu ne bu ñu leen foree da ngeen dem ba génn dëkk bi te bu ñu leen sànni ci àll bu leen sànni ci àll bi ndax borom bakkat lañ li mu ci bëgg wax rek mooy seen jàppante ak seen déggante wax nañ fi sànq ay turandoo yu soxna may am ci kër Sëñ Fallu ñett wala ñu ëpp na ko am na ci beneen soxna Mariama Kunta bu am kër Sëñ Fallu am na ñaari soxna Mariama Kunta pour boo nekk maanaam li ma tuddee élégance waa kër sëñ maanaam seen defin seen xam defin waajuru soxna Kunta boobu dafa nekk kër soxna may mu gane soxna si juddoo feeñe fa nee nañ mu ñëw di ko wax Sëñ Fallu soxna may maanaam waajuru soxna Kunta ñaareel bi dafa nekkoon kër soxna may bi ñu ko waree tudd mu ñëw di ko wax Sëñ Fallu ne ko soxna si dafa yeewee ko jigéen la am mu ne ko loo ma ciy wax am nga sa soxna mu ngi sa kër am na gone jigéen tudd ko sa bopp waaye seen xaweeg mbir soxna si dem tudd ko soxna Mariama Kunta nga xool boobu cër ak boobu defin ak boobu jàngalin jege na Sëñ Fallu lool waaye gis soxna Mariama Kunta ñu jege Sëñ Fallu waaye bëgg na gën a defar mbir bi mu bàyyee boppam tudd ko soxna Mariama Kunta ci la ko Sëñ Fallu tuddee ak ci topp nag la ko door tuddee moo tax ñu wax ne kër Sëñ Fallu am na lu woon ñetti soxna même wala lu ko ëpp waaw ñett yi mu wér na kon bu ko defee rek yooyu yenn la ci ay témoignages yoo xam ne ak yeneen yu bari yu ma ci xam yoo xam ne dama ko war a wax ci biir mbooloo pour wane rek lu ma liir wala lu ñu ma nettali waaye lu ma dund la waaw kon bu ko defee lii nag dañu leen ci ndokkee daal bu baax a baax di ci ndokkeel njaboot gépp di ci ndokkeel suñu ñaari abo yi nga xam ne ba tey loolu wane na nekk bu ñu nekk benn ak bokk bu ñu bokk lañ bokk téere boobu ñu wax itam tudd nañ ko sa kaamil bi da ngeen ko waxee bu njëkk ba dafa réeroon sëñ bi bind beneen xam ngeen ne bu ñaareel bi xam naa lu ñàkk ñu ko am ci bokk yi suñu mbokk suñu xarit Cheikh Abdou Samad moo ko móolu woon waaye la ci kii ma ne mooy boo gisee adresse bi ma cee wax sëñ bi jàng na ko sànq ne alkaatiba Maymuna al Mbakkiya am na foo xam ne dafa def al muhibba li Cheikh al Khadim ci beneen page bu mu wax ne murida xaqira li Cheikh al Khadim maanaam démb dama ko doon jàng bi ma ñëwee naa tënk mu xool li soxna si tënk bi ma ne Maymuna al Mbakkiya murida baat ba ci topp ñu mu ko woon a jàng waaw ndax moom lu ma xaqira mu ne moom wax tudd doomu Sëñ Tuubaa daan xaqiira moom ñi mu ko tudd waaye nag gannaaw moo ko bind nga xam ne am na fa diir na door ko sotti waaw pour wane rek ne li ko sëñ bi ne woon tari nga alxuraan bind nga ko waaye nag rek soxna Faty Dia mu jàngal la ak taal bi ndax moo koy tax a mat loolu moom la doon dund noonu la doon doxee ziyaare boobu sëñ bi wax léegi ci saxaar gi ndax man yàlla dafa dogal li may wax seen at yu mujj la maanaam lu commencé 63 ba 66 bi mu fi jógee lépp dama ko fekkee mooy la ci ëpp ci Daaru Salaam saxaar googu muy wax am na beneen xista boo xam ne bokk na ci yu ne xoroma ci soxna Faty Dia te defe naa boobu itam moo soxna may ànd nañ dafa ñëw soxna si siyaare si ko mu génn solul ci dàll moom soxna Faty Dia ñëpp ñu ànd ak moom kenn ñu wut sol dàll léeg-léeg nee am na ko daw jël ay dàll indil ko ci kanamam mu ne ko defal nii rek dem keneen daw indi yeneen daal tegal ko mu ne ko nii nekk dafa bëgg dox ci dëkk bi ak tànki neenam ñoom ñëpp topp ci def tànki neen bi ñu demee ba dox li ñuy dox ci biir Daaru Salaam ba dellu siwaat mu ne xanaa li ma def jaaxal na leen de ne ko ah Mbakke ci koy jaaxal na ngeen jéem ay yoon sax tegal la ay dàll sa kanam waaye dafa mel ne rek mu ne waaw maa ko jublu mooy dafa xam ne fii ba ko Sëñ Tuubaa sañc dëkk bi dafa bari woon ab dagg yooyee nag da nga xam ne ñàkku ci bu ma salaal tànku Sëñ Tuubaa bu tedd ba may yéene seen sitti dagg yooyee benn ngi laal sama tànk bi ma barkeeloo ci dagg boobee xam ne ñooñu fi nekk beneen mbir la doomi Sëñ Tuubaa ji taawub Sëñ Tuubaa tërbiya def ci yow lam ci def lépp ngay bëgg a barkeelu ci ab dagg boo xam ne jàpp nga ne seeni maam yi dagg jamono na Sëñ Tuubaa ab dagg defe naa ñëpp xam nañ ko genre kii yu jamaate la waaw mu ne dafa bëgg ndax bu defee tànk ne ci dëkk bi dagg boobu daan bu ko Sëñ Tuubaa sañ ci dagg yooyu fi nekkoon ñàkk lu bu ci laaloon tànku Sëñ Tuubaa bu tedd ba mu barkeeloo ko ci tànkam bu tedd ba pour wane rek ay jàngale yu bare yuñ ci mën a wax sëñ Abo wax na ko sànq seen dund gu tedd ga lu bare xew ca ñu jàngale ca ak yar ba ak ni mu ko waxee soxna may daan taalif sëñ Moussa Ka radiyallaahu anhu xam ngeen ne da ko daan waxtaan ak moom ci lu mu bind li ci ëpp lu mu saan bind bala ko génn di ci waxtaan ak soxna may am na sax lu mu ko ci soppiloo ak ci def moom ci ëpp mu daan bind waaw ñu mën cee wax lu bare mën cee jàngale lu bare ñu naan daal yàlla fayal na ko te yàlla tax suñ ci barke seen barke te li yàgg lool rek ñu ngi ndokkeel waa Daaru Salaam gépp ndokkal Sëñ Fallu sëtaat yi ak mbokk waa Sëñ Tuubaa gépp
ndax sa Cheikh Mouhamadoul Fadel ak Cheikh Maymuna ku leen tudd tudd nga njabootu Sëñ Tuubaa gépp ndax ñëpp lañu amaloon jàmm ñëpp lañu amaloon wëllëre lii may def nag dama koy dabbu daaxi ci turu sama doomu sëriñ yi ñoom ñoo fi teewal sëriñ man damaa ñëw di wax seen tur rek waaye ñoom ñooy chef délégation yi ñooy ñaan ñooy décider te léeg-léeg dañ leen di sas nag ndax ñooñu fa mujj waaw dañuy daal di ñaan rek waa xam naa ne fi xam naa day waar waaye dañu leen di sas nag ñu doog seen barke baay bu tedd ba waaw ku fi indi woon aajo daal na fajoo feeg déwén bu kenn manqué yàlla ñu am xéewalu yaatu lool yàlla ñu làq ngërëmul sëriñ bi bu ko defee ne suñu Ahmad nag yéen xam ba xam ñaan gi nag ku koy dogal waaye man yéen laa koy sas nag xam ne seen talib bi bàyyi doon wax seen tur rek wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin barakallahu fi jërëjëf waaw waa kër Soxna May dañoo indi ab addiya yoo xam dañ koy jox sëriñ si moo xam ba xam nangu gi tamit dañ koy waaw sëñ Modou Mamoun dañ koy jox addiya la joo xam ne ñoom ñoo ko andi di ko jox njaboot gi incha allah yëkkati def ko nii waaw addiya jooju nag